woowuñu ko woowaañu ko moom moo woote. bismillah bu fekkee yow permettre nga ma. waaw ma décroché ko. ma décroché ko soo ma ko permettre tamit duñ ko décroché. kan la noonu. Ousmane Tounkara mooy woote en direct bu fekkee permettre nga ñu dugal ko ñu dugal ko. bu la neexee nga dugal ko mais dama bëgg bu waxee it bu dee am na lu muy laaj wala am na lu muy wax. ngeen may ma it ma koy tontu. ah ba bien sûr. man xam nga bu ma neexoon ma ne du dugg. bien sûr mais man je suis démocrate. bu la neexee mu dugg bu la neexul duñ ko na dugg dugal ko. dugal ko ñu xool la muy wax waxu kasaw la fi wax dugalal. ayca waaw yow la ñuy déglu. allo Bijou. waaw. allo Bijou. yow rek la ñuy déglu. ma ne maa ngi lay ziyaare bu baax a baax dama bëggoon rek droit de réponse daw rek. bu fekkee di nga ma ko permettre. ayca. voilà dañ ma woo léegi ñu ne ma vraiment Bijou mi ngi def liggéey bu rafet ma dem nag di seetaan comme toujours. mais sa invité boobu loolu mu wax ci Ousmane Tounkara woote dama bëgg nga teggi ko teg fële musul am ci àddina maag moom ñu siqaay wootante masul am ci àddina loolu muy wax amul dëkk bu ci la balaa muy eggali non balaa muy eggali moom comme day woote ñëpp jullit la na ne barki alxuraanul karim mosuma woo Kaliphone waxuma la ëpp na sax 5 fois na wax rek barki alxuraanul karim bu waxee loolu rek na wax rek barki alxuraanul karim. barki Bijou déglu ma. barki alxuraanul karim. mosoo ma woo di sëkk ak moom ay waxu Pastef. non waxuma la waxu Pastef woo ma ne ma bàyyil Sonko bi ngay attaqué mosoo ma wax loolu. mosoo ma ne bàyyil Sonko bi ngay attaqué. non mës nga ma wax loolu wala mosoo ma wax loolu. Kaliphone tu es mon frère bàyyil Sonko bi ngay attaqué waaye mës nga ma ko wax wala mosoo ma ko wax. non dama lay laaj. est-ce que parce que man li nga waat nii non boo ma dégloo xam nga bu ma neexoon du ma la dugal man Bijou man bu ma neexoon du ma ko dugal mais dama bëgg li mu waat bokkul ak li ma koy laaj na may tuuti rek man dama ko ne dama la laaj Ousmane Tounkara jullit nga mën naa la ko jàppale parce que boobu bu ma lay woo sax non xaara rek xaara non xaara rek xaara sama man lañ fi invité dama la xejal rek dama laa xajal dama bëgg xamante ak yow damay takk soxna ma bëgg nga yónnee ma dara. dama ne après bi nga tontu déggal sosi waaw ma non balaa ñu doon egg foofu dam ko ni Tounkara yow amoo dara ba ma lay naan damay takk soxna di la ñaan amul génneel audio wala vidéo boo ko amoon def na ko sa page Facebook yow loo xamal nit ki weer ko damal fay Pape Diop 20 millions mi moo gën ci yow damal fay Pape Diop 20 millions mi balaa ngay dee. fayal Pape Diop maire de Dakar fay ko 20 millions mi. xaar mu pare am nga droit de réponse. non parce que bu toogee fi naan ay dama ko ñaan xaw ma na génnee. su paree coupé nga jël nga. non bëgguma balaa muy coupé daa am fu ma ko doon waatloo. dama ne sànq dafa waat dama ne na waat ne mosuma woo ne ma Kaliphone ngir yàlla bàyyil Sonko na waat loolu du ko waat barki alxuraanul karim du ko waat. xam nga nit ku am argument da ngay bàyyi keneen ki wax nga wax man dama lay déglu nga wax. man dama bëgg nga waat ndax mosoo maa woo ne man naa bàyyi Ousmane Sonko bi may attaqué mën nga waat loolu. tey dinaa la may dinaa la may valeur boo mës ta am mooy ma déglu la. non waaw léegi mën nga ma déglu 2 secondes après nga eggali. Ousmane Tounkara yàlla mooy sunu seede mosoo ma woo ne ma Kaliphone Sonko bi ngay attaqué. bàyyil attaqué waaye tu es mon petit frère mosoo ma wax loolu sa diggante ak sa borom barki yonent yàlla Muhammad tey bakkan doom mosoo ma wax loolu. sama diggante ak yàlla mas naa la ko wax. man du ma weddi ok mos nga ko wax. waaw voilà du ma weddi. léegi pare nga kon mos nga ko wax. waaw pare nga ok dégg naa léegi pare nga. loolu defe naa adduna bi yëpp gis nañ ko man ak nit dof ñun ñëpp woo nañ la ñu ne la. lii ngay tàmbali nii du yoon bu baax xam nga nit da ngay argumenté ñu ne la boo bëggee wax ci Ousmane Sonko. waxal ci moom luy dëgg waaye ay jàpp ndeyu nit di ko saaga suba ba ngoon jot loolu yenuwul maanaam. léegi yéen seen nit yi di saaga ndeyu nit ñi nag lu ngeen si wax. waaw pare léegi xaaral ma tontu léegi beneen kaa bi. léegi Bijou. sama diggante ak yàlla ak yonent bi kii di Kaliphone daan naa ko gis ci réseau yi masuma sekk ak moom kaddu ba moom mu jël téléphone am sama diggante ak alquranul karim mu jël téléphone mu woo ma téléphone mu ne ma grand dama dégg sa baax ci réseau yi mu ne damaa bëgg nga jàppale ma damay takk soxna temps yii rek incha allahu rabbi damay takk soxna bu fekkee li may wax du dëgg yàlla na ma yàlla lakk yowmal xiyaam léegi nag beneen cas boobu muy wax pour nit woo ko ne ko toogal Pastef wala bu bul toog amul sama digganteeg alquranul karim mbasuma woo Kaliphone saraxu ko ci dara man du ma ko woo sax téléphone man bu ma woowee dama koy
Pastef wala bul jóge Pastef musul am. parce que pour man bi nga génnee si kaso bi nekk si yoon bi di ñibbi sa kër yoog sa soxna sa digganteeg sa borom woo ma téléphone di ma remercier sa digganteeg sa borom. woo naa àdduna yëpp. non waxuma àdduna yëpp man woo nga ma di ma remercier wala woo ma sa digganteeg sa borom. non waxuma àdduna dam la laaj non dam ko laaj. parce que bee la waxoon dama koy bëgg andil yu bëri ba mu génnee kaso balaa muy egg këram man la njëkk woo remercier ma waaw wala déet. non mënuloo xam ku ma njëkk woo nag. loolu boo ko waxee da ngay sos. mais woo nga ma rek mais woo nga ma remercier ma sant ma gërëm ma. mënuloo xam kañ laa génn kaso ak kañ laa njëkk woo. mais woo nga ma si jour bi sant ma gërëm ma. ma ne man dama doon nit ku reconnaissant képp ku ma xeexal ba ci xale bu ndaw bi woo naa la loolu du dara lu spécial. ba ci xale bu ndaw bi juddu démb bi ma yëgee ne xeexal dama même sénégalais yi ma xeexalul dama leen remercier loolu awma ci problème mais quant à man ma jël sama téléphone may la yow importance boo xam ne vraiment man ma xam ne amuloo ko téléphone yow lan ngay liggéey lu dul déjà mercenaire di saaga rek di wax lu dul dëgg. bi ma saaga Sonko de ngeen doog a gis mercenaire bi may saaga Macky Sall yéen a doon partagé yéen a doon partagé yéen a bon Tunkara ma ne yéen a bon bi may saaga Macky Sall de yéen a doon partagé. di jàpp ay nit ay góor di leen traité de tous les noms de chat. léegi ay nit pour xaalis. léegi Tunkara pour bonne raison. léegi Mollah Morgun bi saaga Mame Mbaye Niang barki démb lu tax nga partagé ko sa page Facebook. dégguloo li ma la wax Mame Mbaye Niang dafa saaga keneen saaga ko ma jël saaga yooyu boo ko saagawul dafa wax. léegi Ousmane Tounkara lu tax Pape Diop mu ne nga fay ko 20 millions nga saaga Pape Diop. Sénégalais yi mën nañ koo weddi déglul. waaw man du ma saaga gis nga man. doo saaga say vidéo mu ngi fi nga saaga ñaata yoon. déglu ma. man bu ma saaga nit rek sama xol jeex na tàkk. doo saaga sa xol jeex na ok. bu dépassé ma dellu ginnaaw. te dama koy tuub yàlla. waaw léegi yow lan moo tax nga jàpp doomu góor yi. Tunkara di leen saaga yow nga defee ne saaga da nga intimider kenn. léegi yaay Doudou Ka yaay Doudou Ka non dinaa si ñëw léegi yaay Doudou Ka bi ngay jël du ma la tontu déglul nga defee ne man li tax du ma la tontu na wax après ma kii ko dama la man dañu tolloowul fi ñu jëm. waaw léegi Tunkara waaw kooku nga toogal xam na ñaar ci man. xamul lu bari nag bu ma koo dugal ci dara parce que lii du affaire bi ci woon mais boo wéetee ak ay nit. laaj leen ndax yaa ngi Tunkara yéen a bokk classe. ñun récréation la ñu bokk ma ak yow. dañu bokk récréation. léegi boo daanalee dañuy waxtaan man bëgg naa ko woo si waxtaan. lii ngay def nii ci Sénégal lii ngay defal Macky Sall nii képp ku ko bëggoon def mën na koo def. ok ndax yow xam nga ne Macky ñii la jëndee 1 million ci 2 millions ci 3 millions ñun tegal nañu ay centaine de millions ci kaw table ñu renier ñun duñu yow. yow da nga jàpp ne man dañ ma fay pour ma rallier parce que amu leen ma moo tax. mën nga liggéeyal Macky Sall déglul mën nga liggéeyal Macky Sall bu la neexee. sa droit la le plus absolu. mais bàyyil ñun ñi ngay sosal parce que lii ngay wax nii xam nga ne du dëgg pourquoi. lan noonu lan laa la sosal. man de sama ennemi ma may la dara tey. waaw man tu es mon frère c'est que ni ngay comporté woo moo ma neexul. waaw léegi Tunkara non dañ bëgg ñu waxtaan. doo sama ennemi non déggoo ma la maa ngi yow li ñu wax téléphone ëpp na 10 fois mais dañ bëgg rek ñu waxtaan. moi je suis un patriote j'aime tous les sénégalais yëpp laa bëgg. Tunkara Macky Sall sax dama ko bëgg. Tunkara waaw vas-y. yéen ku saaga waajuru Ousmane Sonko da ngeen di mer loolu man gis naa ko. léegi yow yaayu Ousmane. non xaar dañuy waxtaan en tant que frère. ñun c'est pas Ousmane Sonko seulement. non dañuy waxtaan yaayu Ousmane Sonko wala yaayu keneen moo ci yem. waaw dañuy waxtaan yaayu Ousmane Sonko gënul sama yaay. waaw léegi kaay ñu waxtaan. waruloo saaga yaayu kenn parce que yow sa yaay dafa génn àddina. kaay ñu waxtaan ñun bëgguñu saaga sa yaay. sa yaay dafa génn àddina. waaw buñ ko saaga dañuy def lu ñaaw bëgguñu loolu. waaw léegi kaay dañuy ñaanal sa yaay. léegi yàlla xaaree ko àjjana. bàyyil saaga yaay jàmbur. waaw léegi dañuy waxtaan. Tunkara yaa ngi fàttaliku jour bi nga jëlee photo yaayu Doudou Ka dama Doudou Ka sax baal est-ce que di nga tuub loolu balaa ngay dee sa diggante ak sa borom. yaa ngi fàttaliku poste boobu jëloo poste yaayu Doudou Ka posté ko am kàddu ñaaw yi nga si wax saagoog yaayu Doudou Ka. xam nga sama différence ak yow lan la Kali. waaw. léegi dama la koy may tey nga am dara. Kali 1 million marche. tappel si réseau bi junni page la am xam nga ñaata administrateur la am 1 million marché am na une 50aine d'administrateurs man du ma dugal photo du ma génnee
yow loolu ngay juumee man kàngam la. mais sa at mi bu ñu dugalee photo day fekk mu neex la. di dugal ay photo ki génne ay photo ki dugali ay vidéo. di génne ay vidéo mais sa at mi bu ñu dugalee sa biir page ay photo fu ñu saagaa yaayu Doudou Ka loolu dalaa neex. damay bàyyi réseau bi ma dem doxi photo. waaw léegi. du ma dugal photo léegi Tunkara dañuy waxtaan comme nee nga ma frère nga Sénégal la ñor mën naa la may waxtaan bi dam la ne yaa ngi gis kàddu yu ñaaw yi ma doon yëkkati di ko jëlee si njiitum réew meeg moomu jamono ji maa ngi gis Mollah Morgun mu ngi def lu mel noonu te maa ngi gis yéen a ngi koy partagé est-ce que rafet na ngeen partagé ko. d'accord ma ci kenn yëkkati kàddu bu ñaaw jëmale ko ci kenn. léegi lu tax ngeen di partagé Mollah Morgun boobu muy Demba Morgan ak muy Ousmane Morgan. mais Mollah Morgun boobu lu tax nga koy partagé laa lay laaj question la. d'accord temps bi dafa mel ni ñun temps bi xoj nañu de. temps bi xoj nañu da ngay bàyyi Ousmane Tounkara tënk nga tontu ko. voilà mi ngi mel comme am nga droit de couper ma tool bu doon sens waaw man amuma benn maqaama. amuma benn jot di toog ne damay partager nit wala damay jël yaayu saaga nit di teg wala damay jël ay information bu ñaaw ci nit di ko teg. du ma def loolu même yow Kaliphone. waaw yow mi nga xam ne yow dong ci réseau yi. lan ma wax ci àddina wala wax ko samay waajur. wala wax ko ay waajur jàmm. musuma koo gis. waaw du ma poste lu ñaaw. léegi ma fu ma koy daanalee. dernière laaj non daam la ma koy laaj nga tojaale léegi Tunkara bi ngay taxaw di naan maître El Hadj Diouf te dina Adji Sarr patati pata non parce que maître El Hadj Diouf papa jàmbur la maître El Hadj Diouf papa jàmbur la. télé la ñu nekk bokkul ak seen réseaux sociaux yi ngeen. waaw non maanaam maa ngi jéggalu mais kàddu yi ñaaw yi ngay yëkkati di ko jëmale si maître El Hadj Diouf te maître El Hadj Diouf papa jàmbur la saaga nga ko te maître El Hadj Diouf nee na sax sa goro la. wax la léegi da nga bëgg ma may la. waaw. maître El Hadj Diouf. waaw. ki mu doon sëyal. sa goro la maa la gën a jege maître El Hadj Diouf. sa goro la mais da nga ko saaga. wax dara waaw xaaral. waaw. El Hadj Diouf El Hadj Moustapha Diouf ka mu doon sëyal ak sama jabar ay sœur lañu xam nga yow mënoo maa gën a xam ko te lépp lu ma wax ci moom man naa teg sama loxo ci kaamil du ma wax nag gros mot ci télé Bijou bii man dama xam ko comme ni ma xamee sama loxo bi may lekkee dama ko xam lépp lu ma wax ci moom laa la wax boo ma tegalee kaamil nga woo ma en live vidéo ma teg ci sama loxo waat ko te yàlla tax kooku du modèle du référence ci Sénégal kooku kenn waru koo tàllal micro muy wax ndax waa këram duñ ko tàllal micro. parce que àndut ak yéen rek du modèle parce que àndut ak yéen du modèle. non du affaire yéen ku àndut ak yéen daal du modèle. non bu àndoon ak Sonko sax même chose la. non yéen seen jikko ku àndut ak Sonko daal du modèle ku àndut ak Sonko du patriote ku àndut ak Sonko ngeen saaga ko ku àndut ak Sonko ngeen xas ko ngeen teg loolu fan yéen a moom nit ñi. ndax est-ce que man membre Pastef la. yéen a moom nit ñi ba ku àndut ak Sonko rek faaw ngeen saaga ko faaw ngeen xas ko. membre Pastef loolu da nga koy wax membre Pastef. benn ci yow parce que yow sa live yëpp da ngay xaste da ngay saaga nag nañu waxte dëgg Tunkara. xanaa léegi nga changé. wade dama ne. man daal lenn laa am ma la koy wax tey ndeysaan. te li mu doon ndeysaan soxna su baax soosu muy Bijou Ngoné. ma koy nuyu di nuyu ñi koy déglu yëpp à travers le monde. ma profité ci ma ne wax dëgg yàlla moom am na cër ci man am naa cër ci moom donc dinaa mën a yëkkati yenn kàddu yi ci live am pour wax ko góorgóorlul waneel nag lépp lu la neex ci président Macky Sall loolu am nga ci choix waaye comme jullit nga te da nga war a jàkkaarloo ak bàmmeel bii te di nga ci wéet yow dong ak yàlla jéemal nga jéggalu ñaawteef yi nga xam ne wax nga ko ñenn ñi man bis bu ne dama tuub sénégalais yaa ngi may déglu képp ku ma wax lu ñaaw wala ma def la lu ñaaw maa ngi la koy jéggalu te yàlla rek tax parce que bu ma dee man rek ak sama bàmmeel. léegi Youssou Ndour non dafa saaga ñoom Youssou Ndour. waaw ñooñu ñëpp Abdou Khadre ñooñu ñëpp la saaga parce que ñooñu ànd nag Pastef. kaama wax la ñun ñu ngi si réseau yi ñu ngi gis lépp xam nga Tunkara bu duggee fii di ñoo di xalif général la mu ngi nax nit ñi parce que nit ñi ñu ngi gis say vidéo sur les réseaux sociaux. loolu ci live bi la yem bokkul ci télé direct bi xam naa ne fii moom sama plateau amul solo toll ni amul solo nit du fi wax lu ma bëgg parce que kii amul ku mu saagawul Sénégal bu duggee fii di bëgg wan ne hit bu zaman la je sais pas quoi di doon ab trompeur yéen la mën a trompé tamit bu ma accepté aussi. ay maa ngi jéggalu xam nga. ay magum jëmm ñu nekk seen biir kër. wax dëgg yàlla di ñu setaan. il faut que ñu respecté leen. du dëgg. tey Ousmane Tounkara dama la laaj sa aval balaa ma koy dugal ci direct bi. mais tey nit ñooñu nga xam ne yéen leen ni tudd. seen yoon newu ci confrontation ñun déwuñu kenn. ñun dañuy invité nit ki mu toog ñu posé ko question. Ousmane Tounkara dañoo paas jógee Sénégal ba États-Unis fekk ko fa mu nekk tourné ak moom émission la muy wax mu wax ko.
donc obligation amuñu ko ci moom pour di ko décrocher téléphone loolu tax ñu laaj la sa aval. léegi nag gros mots yi nii non man du ma ko accepté ci plateau bi. gros mots amu fi dañuy respecté président Macky Sall du dëgg dañuy respecté ñeneen ñi ci des parce que ñun ci télé la ñu nekk. parce que ñëpp la saaga. non Tunkara bi amul ku mu bàyyi moom nee na képp ku mu mës a saaga baalu na la ak. man it léegi moom lu tax mu bëgg lay woo ci loolu. moom lu tax mu bëgg ñu nangul ko tuubam ñoom bëgg ñu nangul nañ la ko sa tuub moo tax ñu teg ko ci plateau bi ñoom ñoo ko nangul parce que Ousmane Sonko en personne taxaw na def vidéo naan Macky Sall amul ku muy toogal ku dul un insulteur mais jamono jooju chaque jour kan mooy nekk ginnaawu Ousmane Sonko du Assane Diouf kan la fi saagawul Sénégal kan la Assane Diouf saagawul Sénégal. peut-être da nga tuub dafa tuub kon ni nga tuubee rek. exactement mais Ousmane Sonko lu tax. yomb na nag non nañu wax dëgg rek parce que man benn yoon laa saaga benn yoon. Ousmane Sonko def vidéo mu ne Macky Sall amul ku muy toogal parce que xam na ma Ousmane Sonko moo ma dàq seetaan koy seetaan man rek lay wër. mais dam la ni lu tax man ma toog ak Macky Sall déranger ko te moom muy toog ak Assane Diouf déranger wu ko ba may toog seen wet di saaga président Macky Sall est-ce que Ousmane Sonko mës na def déclaration ne xale yi bàyyi leen saaga yi ci réseaux sociaux yi mësu ko def keroog ba mu génnee déclaré xam nga lu mu wax dernière déclaration Ousmane Sonko xam nga lu mu wax dafa ni li muy subir ci saaga nguur gi subiruñu loolu ci saaga c'est parce que ay nitam ñu ngi saaga ñu ngi lay jaajëfal ci sa intervention rek na nekk ci jàmm parce que ay nitam boo àndut ak ñoom rek non ñu ngi lay loolu mooy yàq waa parce que man sama temps xoj na ma waa kër Ousmane Sonko boo àndut ak ñoom dañ lay xoxatal dañ lay saaga dañuy ñëw ba sa page Facebook di la saaga publier say waajur tey jii moo laa mor gën ñun ñëpp sénégalais ñu ngi gis vidéo yi muy def et il se réclame pour qui du Pastef est-ce que gis nga Pastef dafa gum annonce ne am na benn Mollah Morgun buy ne day défendre opposition bokkul ci ñun duñ ko def dañuy xaari ba ëllëg ci biir ñu toog seen plateau Mollah Morgun musul bokk ci ñun y a des Djidji y a des Akhenaton koo xam ne buy live du taal lampam sunu kilifa diine yi amul ku mu bàyyi barki alxuraan te xaritu Ousmane Sonko la 15 ñun ñu ngi ci réseaux sociaux yi ñu ngi gis lu tax Ousmane Sonko deful déclaration naa y a un certain Akhenaton ku wax ne day défendre Pastef soxlawuma sa défense parce que sunu kilifa diine yi bàyyi woo kenn du ko def parce que ñooñu ñoo koy dajaleel xaalis di ko jox parce que ñooñu ñoo koy saagal ci réseaux sociaux yi man ba ma nekkee seen wet di def naka sudul noonu amul ku mës a ñaawlu mais jamono ji Ousmane Sonko di ñaawlu tey Assane Diouf chaque jour pendant 1 an da doon génn du matin au soir du kilifa diine du musicien du artiste bàyyiwul kenn ñëpp la doon saaga te pourtant fu mu toogee Ousmane Sonko mu ngi koy gis ci ginnaawam moom bu naqarloo président Macky Sall toog sama wet dañu waroon gis Assane Diouf 500 kilomètres Ousmane Sonko taxaw mais gëmuñu lu ñuy def gëmuñu ko parce que ñoom boo nekkee seen wet dañuy kontaan boo leen soree ñu mer li may daj yëpp ci ay saaga c'est parce que nee naa leen au revoir parce que ku nekk seen côté seytaane da lay dugg benn kaysi foofu ci élément Ousmane Sonko yi la bokk amul lu mu dul desal fan yi njiitum réewam soxnaam amul luy des te waa Pastef ñu ngi koy gis waa Pastef ñooy dugg foofu di commentaire naan les gars partagés les patriotes partagés ñu ngi may seetaan ñoom ñëpp lan moo tax benn patriote xaw ma soi-disant commentaire ne Kayz foofu arrêtel li bokkul ci combat bi Kaliphone war na leen servir leçon fii la nekkoon di saaga booy saaga dañu la si encourager loolu moo am si réseaux sociaux yi ñoom ñëpp nag waa Pastef ñu am page Facebook ëpp na 100 ñii di live muy góor muy jigéen amul ku dul yëkkati saaga waxuma la sax nguur de mais sunu kilifa yu baax yi sax léegi dañ leen wax kàddu yu ñaaw te sénégalais ñu ngi gis ñu ngi dégg te Kaliphone kenn du génne vidéo fu mu mësati yëkkati kàddu tudd beneen nit muy journaliste wala musicien wala leneen Kaliphone musul dal kilifa diine déedéet mais ñu ngi ma bëgg yàq c'est parce que xam nañu doole bi ma am ci réseaux sociaux yi jéem nañu lu ne mais man bañ bëgg mënuluñ ma 100 francs président Macky Sall laa gëm adduna du neex ba ma gëm Ousmane Sonko adduna du neex it ba Ousmane Sonko ma naan dam koy sàndal sama carte jamais xaar ci Macky Sall lu may xaar ci président Macky Sall mooy ci yow mu jëmale ko ci yow waxuma ko ci yow non ci